savoir-faire et son réseau auprès des jeunes, de leurs parents, du grand public, des collectivités. Merci d'avoir choisi Promo Média pour vous divertir, pour le plaisir des yeux. Ñu indi leen programme bu am solo et désormais et tous les samedis de 17h à 19h ñi ngi am mbégte di ci ànd ak suñu frère DJ Thiat Kanabi ki seen émission ambiance week-end ambiance bu nar a ëff la. ndeysaan merci beaucoup mon frère waaw maanaam damay jaajëfal gars yi bu baax a baax di leen nuyuwaat bu baax a baax naan leen encore c'est DJ Thiat Kanabi la voix des jolis cœurs ñëw fii ci seen télévision Promo Média ndeysaan indi leen benn émission bu bees tàq boo xamante ni mu ngi ko tuddee ambiance week-end. Après avoir passé une dure semaine de travail da ngay mën a pare pour ànd ak moom mu sempil la sa stress. jàppale la nga mën a passer vraiment week-end bu neex en famille mais aussi permettre la nga mën a passer aussi li nga xamante ni nii moom mooy dëkk bu neex dund bu neex mais ci télé bu neex. ndeysaan comme daal maanaam ni ma koy waxee ku gaaw a mer rek ñëwal ci ambiance week-end quoi. kon lu jëm ci wàllu stress ay reetaan lépp laay dindi. man la kaane bi barki sam papa laa lay tegal. la voix des jolis cœurs ngeen di àndal tous les samedis ci seen émission ambiance week-end ngeen bàyyi ci xel tous les samedis de 17h à 19h sur Promo Média. Voilà. ONG, des entreprises et associations en un mot au sein de la vaste communauté de Sénégal.